Kourel Vision di site bi xew ci jamono man xuma maa ko wax Kourel Vision lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak l'islam bi jàppal Kourel Vision dugal ci biir abonné. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا عما أنزلوا مخلدون قل رأيتم ما تدعون من دون الله من لا يستجيب إلا يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. mbokki taalibe yi mbokki jullit yi noo ngi sant yàlla bu baax di julli ci sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam ya di jaajëfal Ahmadul Xadim ci jotaay bi ñu nekk tey muy jotaay boo nga xam ni mooy bégloo sun borom mooy bégloo sallallahu alayhi wa sallam mooy bégloo gaa yu baax yi muy lan mbokki jullit yu daje joxe seenu njaboot fi béréb ñu war leen a xamal téere bi yàlla sunu borom bi ñuy ñaan yàlla buñ ko xamee jëfe ko te bu ñu ko jëfee am ci ngërëmal sunu borom mu mel ni ñi fi toog ñëpp kenn ku ci nekk am na wàccuwaay wu mu amee ci bis bi muy njaboot gii fi toog te seeni doom nekk fi ak njaboot gii fi toog di xamal ñi fi nekk ci njiital sëriñ Abdourahmane Jaxate di suñu wëllëre di suñu lépp yéene ji mag ñi amoon ci moom ba jox ko sëriñ Abdourahmane mu jàngal ko yar ko mu ñëw fii di feeñal ci yéene joojee kemtalaayal kartanam ànd ko maam Jaara mi ànd ko ñi nga xamante ni ñoo yore daara ji di xamal njaboot gi fi nekk mu mel ne niñ ko waxe woon léegi rek njaboot gi bu ñu fi nekkee lu toll ci am at bëgg naa feeñal li ñu fi nekkee te mu ump seeni waajur ñu gaaral leen ci tuuti comme ni ko tuut tànk bi defee léegi moo tax conférence bi ñu dëgmal ñuy ñaan yàlla àgg ca te àgg ca bismillah jeexal ko ci alhamdulillah am ci ngërëmal yàlla bu ko defee nag bu boobaa ñi joxe woon seenu njaboot toog ànd ak seeni bokk ñuy yebal ci xale yi kenn mu taxaw di wax su waxee ba eggal ci téere bu tedd bi ay bokkam siggi seen xol sedd ay waajuram siggi seeni xol sedd ñu waajaat ba déwénaat yàlla na ci yàlla def ndam yàlla na ñu jariñoo xam-xam ndax loolu moo yor àdduna nun Abdou dey sunu lépp ab yaram ak i tegginam ak bëggam lu baax moo tax ñu jël suñu doom dugal ko fi xooluñu ci leen jikkoom rek doy nañ ci lépp te sama doom jooju comme ma ko jox kat moog doom yi ñëpp a yem ci man ndax li ma leen wax léegi rek kenn ku ci ne daal noo ngi ñaan yàlla boo fi jógee sa doom nga am ci ndam mu bokk ci ñuy taxawu diine lislaam mu bokk ci ñuy dundal diine lislaam
mu bokk ci ñi nga xam ne lislaam dina ko teral ba du soxlaal kenn dara yàlla mën na ko sañ na ko kon nag noo ngi soñ ñu mbokki jullit yépp képp koo nga xam ni lii ñuy jaarale ci defukaay gi dox na ba ëgsi ci yow ci wàllu conférence boobu wet goo ci mënee ngir jëmmi yàlla nga jëf ca wet googa soxla nañ ci yu bari lay taaral bis ba la koy bégal lay tax lislaam gën a siggiwaat gën a am ndam ndax am na ñu nekkul ci jotaay bi te mën nañ koo gis feneen te am ci yéene jëf ñiy topp ci sama ginnaaw dañuy leeral buñ ci bëggee jëf fa ñu jaarale seen jëf ak fi ñu koy defee ak nañ koy defee man way jur laawul dama leen doon ubbil di leen ci ñaanal ndam ci saayir ak ci baatin yàlla na leen ko ci yàlla defal ci barke Cheikh Saliou Mbacké. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di ñaan yàlla képp ku fi teew tey yàlla na fi teew na ngeen di déwén ci mande jàmm ak salaam di ñaanal xalifa général yi fi nekk di vidéo sëñ Mountakha Mbacké ak ñu nekk xalifa général yëpp suñu borom bàyyi leen fi wétal leen yeggale seen yéene nawet bii nu jum yàlla suñu borom yeggale ñu ngi leen nuyu baax li ci ëpp nag ma jama wax na ko xanaa bis bi rek mooy bisu conférence bi di le 9 juin ndax bis bi day sunu bis di bis bu nu fonk lool di ñaan yàlla sunu borom yeggaleel nu ci jàmm ak salaam ba yéene ji ci nga xam ni moom la Cheikh Abdourahmane Mbacké Cheikh Abdourahmane Diakhaté mii am ak yéene ji nga xam ni moom la waajuru xale yi am ba yëkkati seeni doom jox ko mu di leen jàngal ba ni egg ci bis boo xam ni dañ koo war a def conférence ñu daje fi bis boobee yaan sunu borom yeggale ndax Cheikh Abdourahmane doon ko tuddee Cheikh Abdourahmane Mbacké xalifa Cheikh Mandoumbe joxoon ko ci daaraam mu di fa liggéey di fi jaamu yàlla Cheikh Abdourahmane moomee nag ab xalifaam a ngi fi di sëñ Saliou Mbacké lépp ñoo ngi ñaan yàlla sunu borom yeggale bis bi xale yi fii jàng ndax lii mbégte la kontaante la ak yokkute la tam ca dina tax sax ñeneen ñi ko gis xam ni lii mu jaral leen jël seen doom indi ko ci daara ji ndax daara la joo xam ni dañ fiy jàngale alxuraan di fi yar xale yi ji leen indiqué ba nga xam ni bu ko fi jógee di nga tari alxuraan ndax am na ñu fi tari ñoo xam ni tari nañ fi daaw alxuraan ren jii am na ñu fi war a tari alxuraan kon yàlla sa borom yeggale bis bi yeggale ko ci jàmm ak salaam Cheikh Abdourahmane yéene ji nga xam ne moom la sa waajur amoon nga bokk ci waa kër sëñ Bay Jaxate nga xam ne da ngeen a bokk ak borom Touba mu yëkkati la yóbbale ki daare Cheikh Abdourahmane Mbacké nga di fa tërbi yi di fa jàngal xuraan ba ñëw Ndakaaru gi samp fi daara di fa jàngale yéene joojo say waajur amoon ak yéene ji nga am yaa nag suñu borom yeggale yaa nag suñu borom yeggale yéene ji ba bis bii nu yegg ci jàmm ak salaam ba nu yeggale ko ñun ko bëggee sant nan bu baax di ñaan yàlla ñu fekk ko at yu bari ñi fa tere alxuraan tam yàlla na sama borom mi gudd fan may ko wér ñi fa tereegul yàlla nañ tari bu déwee ne ñi fi tari yàlla nañ dem ba ay fukk ñi di fi tari ci barke Cheikh Abdourahmane barke Serigne Saliou Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Abdourahmane Mbacké Xabaan sant nan bu baax kontaan nan bu baax ñoo ngi nuyu ñëpp di la nuyaale waale waa Xabaan gépp ak waa ko sëñ Mandoumbe gépp di joxe waale nuyaale Serigne Saliou Mbacké mi nga xam ne nag mooy xalifa Cheikh Abdourahmane mat fépp mat nu fépp féetale fépp féetu nu fekk jërëjëf ñoo ngi baalu àq di leen sant yàlla nañ ko teewee at yu bari ñu yàgg koo fekkee yàgg koo jëf nii nu ko jëfe te mu gën a at mu nekk na gën a yaatu na gën a bari na gën a yàgg jërëjëf Cheikh Abdourahmane sant nan baax ñu ngi sant yéen ñëpp. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziyaara tey di leen ndokkeel di leen baalu xaq tey di leen baal xaq di ñaan yàlla nañu yàlla boole jéggal te yàlla nañu yàlla boole taxaw bu baax a baax ci barkente silaasan ci barke alxuraan ñu jëm nag ci bisu alxuraan bisu diine bisu lislaam di bis bu màgg mooy ndaw yu doon jàng alxuraan ñu bëgg a génne fasal seen yéene niñ ko daan doxale rek buñ sañoon nag parents yëpp jéem a respecté heure yooyu ñuy wax ndax jéem a teel a ñëw ñu teel a dugg ci programme bi moo gën toog ba mu naaj ñu soog a génn
bu ñu toogee ba mu naaj ñu soog a génn programme bi mën na tardé te chaque at looloo ñuy dal kon dañu naan nañ fexe ba parents yëpp ku ci man 8h fekk la fi na la fi 8h fekk ndax xale yi duñu ñu ndaw xale yi bari lañ suñ bëggee toog ba 9h30 10h ñu soog a commencé daañu dem ba guddi ku nekk taxaw naan sama doom tereegul sama doom nangam te loolu day indi coono kon ne ñëpp teel a ñëw ñu teel dugg ci programme bi yéen commencé 9h bu ñu mënee teel a pare balaa guddi moo gën ñuy dem bay jul timis di continuer programme bi ndax programme bi lu mu gàtt 5h war na fekk mu pare kon ñu ngi sàkku ñëpp rek ñu teel a ñëw ñu teel a dugg ci programme bi xale yi teel a tari moo gën ku ci nekk dem ba ci biir naajee ñëw fekk sa doom tari ba nag nga bëgg a agsi kooku day indi yeneen programme yu ñu xamul kon nañ fexe ba yéen parents yëpp na ngeen teel a ñëw teel a génn teel a dugg ci programme yi incha allah nañ som na yàlla balaa 17h ñu mën a pare xale yëpp maatar lu ñu ci def ñu def ko ci incha allah nañ som na yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullah bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa habibina muhammad ibn abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalami rasidan wa mursida ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen nuyu yéen parents élèves fi toog góor ak jigéen mag ak ndaw di leen laase nag suñu conférence bi nga xam ne chaque année dañ koy def mi bisub alquran bis boo xam ne bisu diine la bisu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ndax lu loolu ndax alquran mi ngi wàcc ci yonent sallallahu alayhi wa sallam bisu yàlla la suñu bis ñu ñëpp la di leen ci woo nag ñëpp nag di ci woo waa koñ bi parents élèves yi di woo suñu chef de quartier di woo suñu imam yi suñu maamu yi di woo ñëpp nag góor ak jigéen ko képp koo xam nga ëllu alquran nga rek ñu la ci woo ndax alquran ñooy ñooñu yàlla di leen wax nag programme bi nu muy tëddee mooy suñu xëyee lum yéex fa téere dami wala noo féer programme bi dina commencé xale yi ndongay di tari macha allah ba 2h jot ñu def xewlu bi yëfi njóobeen ñu taaj ko bu ñu xewloo ba pare nag ñu continué waat programme bi maanaam am nañ ndongo yi yoo xam ne tamit dañ ci yeggale alquran macha allah te xale yi lim bi xaw na takk kon nag nañ teel a ñëw ñu ngi woo ñëpp képp koo xam ne alquran ñor na la rek ngay parent élève nga moo xam sa doom a ngi fi wala sa doom nekku fi rek alquran ñor na nga teel a ñëw ndax bisu alquran la bis bi ñun rek moomuñ ko ñun ñëpp ko bokk alquran mbiru yàlla la ko defee tamit bis bi dana am ay démonstration xale dinañ ko def lépp loo xam ne dina taaral bis bi rek dina ci am ay berne dina ci am ñi woote nag képp koo xam ne nag mën nga ci jàpp rek nañ ci jàpp ndax bis bi moomuñu ko ñëpp ko moom alquran bu ñëwee bisu yàlla la bisu jullit yi la kon ñun ñëpp képp koo xam ne mën nga ciy dugal sa loxo rek lu waaye am lépp loo xam ne nii dana taaral bis bi lu jëm ci wàllu baasi jëm ci wàllu seesi jëm ci wàllu li ñuy berndeel gan yi ndax ko woo ay nit di nga leen defar ay bernde kon ñu ngi woo ñëpp lii daal bis bi daal mi ngi nii ñu ngi ci woo ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu waa kër gi ñëpp ñu fi toog ñëpp mu ngi nuyu di leen siyaare di wax ci mbirum conférence bi rek nga xam ni conférence Abdourahmane Diakhaté bi nag ci wàllu jigéen ñi laay wax ñi nga xam ne ñoo jëm ci wàllu bernde wi ñun jigéen ñi nañ teel a ñëw ci bis bi teel a ñëw teel a taaral bis bi teel a taal añi teel a jàpp ci liggéey bi organisation bi bu ci kenn xaar kenn ku nekk ne jàpp ci rek yow yaa ko moom te ñëpp teel a ñëw ñu jàpp ci bis bi ku mën a ñëwit ci ngoon gi bu fekkee ne am na lu ñu fiy def baax na bu fekkente ni tamit suba ak jàmm kenn ku nekk suba 7h boo yeewoo nga teel a ñëw waaw bis bi ñun ñëpp ñoo ko moom ñoo ngi ci woo suñu bokk jigéen ñëpp ñoo ngi leen ci woo képp koo xamante ni rek alxuraan ñor na la ñoo ngi la woo ci suñu conférence bi bisu Abdourahmane Diakhaté bi le 9 ñoo ngi ci woo ñëpp. bismillaahi rahmaani rahiim alhamdu rabbil aalamiina ñoo ngi judd ci yàlla sant judd ci yonte bi sant suñu yaari waajur sant sëñ Abdourahmane Diakhaté ndax man lii ma dugal sax ku ne xam na ne man daanaka du sama cër waaye nag koo xam noo ko def ni mu la defa tax ndax moo ma def waajur ma def ko doom li may ñaan daal ci conférence bii def nañ ko at yal nañ ko gën a def ay at xam naa ni ma mënuma waaye lu ma am ci sama doole ak sama kàttan ak sama matériel ak samay ku ma yaakaar ne ñëpp ñëw ci bis bi waa koñ bi ne ñëpp génn góor ak jigéen mag ak ndaw kenn ku ne génn rek la nga am
boo amee sa matériel indi ko soo amee sa xéewal indi ko soo amee looy dimbalee sëñ bi nga indi ko te teel a génn waa koñ bi góor ak jigéen mag ak ndaw na ñëpp génn man de maag lu ma am ak ku ma yaakaar ak ku ma yilif ñëpp danañ génn bu soobee yàlla tamit sëñ Touba xam naa looy jëfandikoo ci affaire matériel fas naa ko yéene indi ba man ñoo ëpp na waaye bu soobee doo wuti den fenn doo ko jëli fenn barke sëñ Touba lépp yéene naa ko te naa ko def incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu ñi ngi nuyu ñëpp di jaare ñi fi teew ñëpp kenn ku nekk turam ak santam di ñaanal Cheikh Amadou Mountakha ibnu Cheikh Amadou Bachir ibnu Khadim Rasoul yàlla na fi yàgg yàlla na wér lu mu naal yàlla na koy yeggale di ko ñaanal mboolem xalifa généraux yi nga xam ne yëpp ñu ngi sol seen daal sa diine islam tax leen a jóg. beneen bis topp mooy bis bi nga xamante ni mooy le 9 bi ñu jëm di ci woote bis boo xam ne bisu alxuraanul karim la fii si daare si Fass Duur yi ci yëmbal tableau orange nekk bis boo xam ne bi mooy juróom-ñaareelu bis ñu di ko def juróom-ñaareelu at bokk mbooloo mi di ko taxawee ànd ko ak parents d'élèves yëpp waaye ànd ko ak ki nga xam ne mooy kilifa ak daara ji muy Cheikh Abdourahmane Jaxate waaye di wax ñun ci ñi nga xamante ni ñooy yaay daara yi ak papay daara yi si seen tur ak ñi nga xamante ni tamit ñoo nekk ci biir daara di jàngale ku mel ne Alaaji Cheikh Omar ak jëwriñ yi mu seqal liggéey bi ak soxna Jaara mi nga xam ne ni moo jiite soxna yi di soññ ñëpp di ko tàmbalee suñu bopp ndax kenn ku nekk si ñun bi nga gënee jamono ni cëpp rek alxuraanu karim lan la teertoo ndax ci leen la liqaame noddu sa nopp boo faatoo tamit dañuy taxaw bu dee góor ñi ak jigéen ñu kàbbar sa kanam ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala si suñ tubaab dana wax naan yaa kitaabal karimi anta habibi kon loolee rek dafa matale sëkk ci alxuraanu karim sa mag moo fi dégg rek ak ku mën a doon ci lii la nekkoon ba tey ñu di ko tudd kon ñu soññ ñëpp di woo ñëpp waaye di sant tamit soxna yi nga xam dañoo nekk ci biir kër gi di ànd ak ndongo yi di leen jàppale di leen toggal di yàq waaye ànd ak Sëñ Rahmaan ci liggéeyu daara ji ñi ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax di ay soxnaam ak ñi nga xamante tamit ñoo jël seen alal di ko ci def waaye duñ fàtte ñi nga xamante tamit ñooy ndey daara yi nga xam danoo toog ñi ñëpp toog ku ko xam ne da nga jur sa doom mu nekk fi rek ndey daara nga waaye am na te ñoo xam ne sax buñ ko tuddee limee duñ juum waaye duñ mën a matal si taxawaay yu baree bari ñu di ko def suñ tuddee soxna jaara rek jiital nañ ci ñëpp sa sant nañ ñëpp kon mbokk yi bis la boo xam ne nii bis la bu ñor ñëpp waaye ñu am xale yu ci génn nag ñu war leen a jox ay lijaasa loolu nag ki ñu koy jox mooy ki jàng alxuraanu karim ba wàcce ba mokkal nag lu am solo la ci alxuraan kon Cheikh Ibrahima ñi ngi koy ñaanal suñu borom subhanahu wa taala ak mag ñi fi toog ñëpp ba daayira si Fass Duur yi suñu borom def ko mu nekk ay daara yi baree bare mboolem autorités yi nga xam dañoo séq ak ñoom fii nga xam ne mooy yëmbal suñ tuddee sëñ Ndaw rek nga xam ne ni moo nekk monsieur le maire ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax di Babacar Ndaw waaye di woo bu baax a baax a baax sëriñ Xaadim nga xam ne mooy préfet di ko woo moom tamit ci wax dëgg yàlla mu nekk koo xam ne ni ku baax la nekk suñu wëlëre mu nekk wëlëre daara ji ñu ngi koy fàttali bis bu baax waaye yàlla def am ñoo xam ne tamit dañ leen di rendre hommage ci bis bi li leen di ñaanal mun na ci cité ñu bari waaye suñu limee duñ matal waaye ak ñoo xamante dañ leen a jël dara jaaleen bis bi nag Serigne Saliou lañ ko tuddee bis bi Serigne Saliou lañ ko tuddee na ko ñëpp xam mu nekk bis boo xamante ni Cheikh Rahman da ko daan def di ko tuddee Serigne Chouaïbou mooy Serigne Saliou waaye foo ne Serigne Chouaïbou rek tudd nga Serigne Saliou tudd nga Cheikh Abdoul Ahad sa moom mii toog waajuram fa la cosaanoo muy Serigne Bay Jaxate sa sëñ Bay Jaxate boo ko déggee la mu waxoon Serigne Touba ak fi mu jaar ak Serigne Touba ba Serigne Abdoul Ahad daan ko woo naan ko kaay jubbanti ma wala kaay wax ma dégg kon Serigne Bay Jaxate moomee moo ko meññi ak rakam yi toog muy Cheikh Amadou Fadal kon ñi ngi woo tamit ñi nga xam ñoom leen séqal quartier bi ku mel ni Baye Talla Thiam ku mel ni Baye Ibrahima Mbow ñoom waaye ku mel ni tamit safra quartier bi ak imam Sëy ak waa jàkka ji ñi ngi leen di woo sa di leen bàyyiloo xel bis bi di woo ñi nga xam dañ leen koo tuddee ku mel ni Alaaji Modou Gueye ku mel ni Serigne Aliou Faye alxuraan Touba Ngaaka waaye ku mel ni sëñ Mor Mbaye mu Serigne Oustaz Aline Sall ñi ngi leen ci woo bu baax a baax ak Serigne Samb bu nga xam ne mooy nekk tamit Tëngéej ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi ak Serigne Diouf nga xamante ni sunu lépp la nekk promoteur moom tamit nekk fii nga xam ne ba Bargny di defal teranga lu bari ci daara ji sa incha allah bis bu jotee danañ ko wax ci kanamu daara ji ñëpp dégg ko ci bis boobu
kon ñu ngi koy woo bu baax moom tamit di ko bàyyiloo xel bis bi. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. aoudu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. mbokki jullit yi mbokki taal ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaara te di leen ndokkeel bu baax a baax di ziyaara waa daaray Sifa Sudur di si jiital Cheikh Abdourahmane Diakhaté mi nga xam ne moo ne ci bopp ba di ko ziyaara bu baax a baax ak ñi mu àndal ñëpp. ginnaaw loolu nag ñuy amal bis bu mag boo xam ne bis bu alxuraan la di ko def fii ci Touba Yëmbal. bis bi nag mi ngi nekk le 9 juin dimanche incha allah taala yàlla nañ si yàlla yóbbu ñu si woote nag daanaka liñ si war a wax yëpp xam naa mbokk wax nañ ko sax waaye dañuy woote rek ñu bokk Serigne Touba waaye dañuy bokkal njaboot maam Xaalima Jaxate Kala radiyallahu anhu kon ñu ngi si woo waa Xaynu Maadi yëpp di la yëgal bis bi waaye di ko yëgal waa Xoru Mbàkke yëpp. di ko yëgal seen Abdou Jaxate mi nga xam ne mooy xalifa bi waaye di ko yëgal tamit suñu waajur mi nga xam ne moo nekk Touba di Baye Moutala Jaxate di waxee ci kàddoom ak ndigalam ndax daanaka moo fi kilifa di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu. waaw kon nag bis ba ngoogu bis bu alxuraan la alxuraan moom mooy lépp mag ñëpp ci alxuraan la ci leen rawee. waaw Serigne Touba suñu yaakaar ci alxuraan la rawee ndax nee na sax xiraatuha kansi wa jaahi wa xissati uniltu biha kaw ni la dal lay sa setqi la wax nee na alxuraan mooy dencukaayam. ñëwaat na wax ne yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xablu kuntu tabibi day jël alxuraan di ko teg ci kaw lal yi di ko sakk ci ay sikki di ko waggar waaye da ko warmaal naan ko yaay sama xarit kon alxuraan ci la ñëpp rawee kon. alxuraan tamit wa nazzil min alxuraani maa huwa sifaan wa rahmatu lil muminina kon suñu borom da ko wàcce mu nekk yërmaane waaye dafa nekk wàcc mu nekk sifaaw kon alxuraan ku ci jàpp yaa ngi jàpp ji buumu yàlla gi gën a rëy kon métier mi gën a rëy moom la mu ci Abdourahmane nekk mooy jàngale alxuraan indi salaasa moo ko wax mooy li gën ci métier mooy ki jàng xam ba pare di ko xamle te Sëriñ Tuubaa sax ki ko gënaloon moo xam ne ki nga xam ne maanaam mokkal na alxuraan wala ki jàng alxuraan moo ko gënaloon métier moo ko gënaloon nit masaan moo ko alxuraan danaan ko buñ ko yónneeti kon ci mag ñi la bokk kon alxuraan dafa nekk loo xam ne lu kawe kawe la kon daal ñu ngi lancé message bu baax a baax xam naa di tënk rek ci gàttal waaye da ci woo jabal Sëriñ Tuubaa gépp ndax Jaxate ak Mbàkke moom ku ne xam ne benn la waaw ku ne xam ne benn la waaye ñu ngi koy woo ñi si woo ñëpp daal wax dëgg yàlla. bismillahi rahmaani rahim wal xasri inna al insana la fi xusri la lazina amanu wa amilu salihat wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bil sabri saaditi lisaani naawir janaani safit amaani wasit baraayi mbokk yi asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen nuyu di leen siyaar bu baax ci nuyoo bi gën a fasantikoo di nuyoo bi gën a màgg te gën a tedd te gën a yiw muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di jiital ci nuyoo bi si Muhammadul Muntaqa xalifatul am fi tariqatul muridiya di nuyu sëriñ Mbay Si mu Tiwaawan xalifatul kullu tijaniya di nuyu xalifa kullu xaadiriya wa kullu ñasiniya di nuyu mboolem ahlul turuqi ya nga xam ne sol nañ seeni daal di doxal te lislaam taxalee na jóg kenn ku ne fa nga ne ñu ngi lay fekk fa nga ne jox la sa dayo bi la yàlla jox di la wax assalaamu aleykum wa rahmatullah di nuyu mboolem waa adduna ak waa diaspora di nuyu mboolem waa ahlul quran ñi nga xam ne ñoo suñuy mbokk di suñuy xarit di suñuy wëllëre di suñuy am di jàmm di teg ci nuyoo mboolem ñi ma bokkal daara Sifa Sudur di jël nuyoo di ko teg ci loxob Seydina Malick Mbaw mii ak Cheikh Mouhamadou Omar Jam yi nga xamante ni ñoo bokk daara ji bokk lépp ak Cheikh Mouhamadou Fall mii nga xamante ni bokk na ci ustaas yi nga xam ñoo yor daara ji yaa Seyda mii nga xamante suñu kanam soxna Jaaratullahi ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaara di siyaara mboolem ñi nga xam ñoom laa bokkal islaam ak ñi ma bokkal sëriñ bi ak ñi ma bokkal
benn ndend lu ñuy naanee muy Serigne Idrissa Mbaye mi ak mboolem waajuroo xar yi nga xam ne ñoo fi toog te wër ma nii muy góor muy jigéen ñu ngi leen nuyu leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay di leen baal àq bu baax te di leen baal àq nuyu sama rakki bopp yii nga xam ne yàlla moo ñu boole wallaay naa sim lii di lu ma ko woo téléphone wax ko waaye dañuy wax ne yëgu ruu la ko yëg ak yëgu deret te lii natt naa ko ci moom ay yooni yoon yoo xam ne damay làmb dara di ko def damay gëstu gis ko sama ginnaaw kon loolu mooy maanaam mbokk goo gis am na xarit waaye sama diggante ma noonu la mel kon ñu ngi koy nuyu baax di ñaan yàlla suñu borom guddoo fan mooy Cheikh Ahmadou Fadal kon ñu ñëw ci woote bi rek li ñu tax a jóg mooy alxuraanul karim conférence la ñuy def bii mooy juróom-ñaari jataay ñu koy def le 9 juin 2024 di dimanche kon ñu xam ne woote bi alxuraan la ñuy woote yàgg nañ ko woote na nga ko daa woote dara suppiku ci nombre la ñuy woote yàlla kese la alxuraan kese te ti teg ko ci sunna yonent sallallahu alayhi wa sallam di ci woo mboolem koo xam ne alxuraan moo la tax a jóg di ci woo mboolem koo xam ne ni lislaam rek moo tax nga sol sa daal di ko dox di ci woo képp koo xamante ni yaa ngi wax ashadu an la ilaha illa allah wa ashadu anna ma abduhu wa rasuluhu ñu ngi lay woo ci bis bii ndax amuñu lul moom sunu guddi ak sunu bëccëg sunu dund ak suñu faatu lépp alxuraan karim rek la kon ñu xam ne bis bii képp koo xam ni bëgg nga nu baa nga bëgg dara ci alxuraan baa nga bëgg dara ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu bis bi lillaahi wa rasul ñu ngi la ciy woo te yow yaay ki nga yow mi ñu ko mujjee wax yow lañ ko njëkk a wax kon ni nga xam ne bàyyi ñu mag bàyyi ñu ndaw bàyyi ñu góor bàyyi ñu jigéen képp koo xam ne daal lu baax ñor na la tey sa itte la ni nga xam ne bis bi sa bis la ñi ci woo mboolem ñi nga xam ne ñooy njiit ñi nga xam ne ñoo njiiti adduna yi ne ci fii jiital sëñ Amar Diouf sëñ Amar Diouf mii ni suñu chef de quartier ak Barake mi nga xam ne moom la yàlla dogal mu féete suñu gox ak sëriñ ndaw maleeg ca di maire yi yëmbal nord ak su préfet ci xaadim ñu ngi ko ci woo bu baax a baax di ci woo mbooleem ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi ne ci ahlu yëmbal ak mbooleem ahlu Dakar ñu nañ ci woo ñoom ñëpp sëriñ Assane Diouf mel na ca Bargny ñu ngi ko ci woo baati promoteur ku baax ku fonk daara ku jox ite daara ñu ngi ko ci woo bu baax a baax a baax di ci woo mboolem koo xam ne suñu xel fattu na ceew waaye wér na la alxuraan ñor na la nga dégg suñu baat wallahi asim yàlla na jiital ci woote gi ñu ñëw ci ki ñu ko duppee mooy sëriñ Saalihu Mbakke mu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mu soxna Faat Jaxate kooku suñu waajur woowee lan tuddee bis bi tey jii muy sëriñ Saalihu borom xel xoom sëriñ Saalihu borom njurul sëriñ Saalihu borom jàpp ndal sëriñ Saalihu borom ndoka sëriñ Saalihu borom xabbaan kon ñu xam ne bis bi kooku yi lañ ko duppee kon di ci woo mboolem njabootu sëriñ Saalihu gépp ñu lañ ci woo di ci woo mboolem koo xam yaa ngi nokkee sëriñ Saalihu di ci woo mboolem ñi nga xam ñoo waa xel xoom di ci woo ñi nga xam ñoo waa njurul ak ndooka ak xabbaan ak lagan kon bis bi mooy bisu alquran bisu conférence sëriñ Saalihu moo ñu ko tudde ñu ngi ci woo mboolem waa kër Cheikh Béthio yëpp bàyyi ñu kenn ndax ku tudd sëriñ Saalihu tudd Cheikh Béthio kon ni nga xam ne ñu ngi leen ci woo ñoom ñëpp di ci woo jëwriñ yu mag yi ak yu ndaw yi yu góor yi ak yu jigéen yi di ci woo ñi nga xam ne ñoo njaboot sëriñ Mandumbe Xabbaan comme ni ma ko waxoon rek ci njëlbeenu wax gi ne lu ma am ak lu ma mel ak lu ne ci man sëriñ Abdourahmane Mbacké mu sëriñ Ahmadou Ndumbe Xabbaan moo ko def ci man kon ñu xam ne sëriñ Saalihu mii nga xam ne mooy xalifaam di ñaan yàlla mu yàgg fi lool te wér ak sëriñ Jili mi nga xam mooy toftal ci moom ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom ak soxna Faati Mbacké mi taawub sëriñ Abdourahmane Mbacké ñu ngi leen ci woo bàyyi ñu kenn taaw ba caat ki nga xam ne moo gën a nekk tout tànk ci njabootu Cheikh Abdourahmane ñu ngi koy woo ci bis bi di ci woo mboolem dongay tarbiye yi nga xam ne ñoo nekkoon ca daara ji bokk ak ñoom liggéey bi ànd ak ñoom laxasaay gi di jàngandoo ak ñoom di liggéeyandoo ak ñoom ñu ngi leen ci xam ne bis bi seen bisa di ci woo mboolem taalibe Cheikh Abdourahmane yëpp taalibe Cheikh Mandumbe Xabbaan yëpp taalibe Serigne Saalihu yëpp ñu ngi leen woo ci bis bi kat ku ci ñëw ñu ngi ñaan yàlla ci barkab Serigne Saalihu sa aajo yàlla na faju waaye say xéwal yàlla na yokk ba nga xam ne yokku na ci barkab Cheikh Ahmadou Ndumbe Xabbaan te ku ci ñëw da nga xam ne wallahi naas bi li nga fi andi woon ak li nga delloo dina wute lool kon xam ne bis bi nag kafe wuñ ko réewuñ ko alxuraan rek la ñuy woote te ku tudd alxuraan tudd Serigne Saalihu tudd Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul lépp lu am ci alxuraan la ko amee lépp lu njaboot Serigne Touba am amit tey ji ci alxuraan la ko amee te Serigne Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekk fi jëmm yooyu ñu ngi ñaan yàlla mu yàgg fi lool te wér lool barkab Xaadimul Xaadim kon xam ngeen ne bis bii daal bis buñ fonk la bis buñ warmaal la waaye ñu ciy fàttaliku suñuy waajur ak suñuy xarit ak suñuy taalibe bopp ñoo xam ne dañoo bokkoon ñoom liggéey bi ñu dem ba bàyyee ñu liggéey bi wujju suñu borom subhanahu wa taala ña cey jiital kan suñu Abdourahmane Mbacké mi nga xam ne lu am rek moo ko amal ci ñun di ci teg kan
di jël sëñ Abdourahim mi nga xam ne mooy ab taawam bokkoon ñun liggéey bi bokkoon ñu tegoon fii wujj suñu borom subhanahu wa taala ak suñu waajur yi ñun ñaari waajur yi nga xam ñoo ñu séq te xam ne tey buñ taxee di wax baa ñu sëpp suñu tànk di dox ci kaw suuf ñoom la yàlla jaaral suñu mbir ci ñoom ñu ngi leen ci delloo di leen ci ñaanal ci bis bi di leen ci delloo njukkal di ci delloo njukkal suñu waajur wi di waajuru sëñ Malick Mbaw ak sëñ Cheikh Thiam di ko ci ku ma fonkoon lool te bëggoon ma ñu ngi ko ci woo suñu wéey mi nga xam ne jeng sama taalibe la maa ko yoroon di ko jàngal fii mu wuyu suñu borom bokkoon na xale yi liggéey bi fii ñu ngi koy woo ñu ngi koy ñaanal ci bis bi ko ci raan hommage di ci ñaanal mboolem ñi nga xam ne way dawal lanu ñu bokkoon ñoo yëmbal suñu Mouhamadou Fall nga xam ne daara ji tey ji lu bari ay ati at ñàkk na ko andi ko di ko toggal di ko jox donga yi ànd ko ñun te yaa koddu Diouf yaa koddu tin mi nga xam ne mooy sama waajur ci yëmbal gii nga xam ne ginnaaw yàlla bu ma nekkee yëmbal baa ma am fit toogu yëmbal baa ma am fit am lenn yëmbal tey ba di ko tiitaroo ba nit ñi di ko tiitaroo yaa koddu tin moo jàpp ci loole ba loolee mën a am kon ba dara du dara moo jàppoon ci samay mbagg moo ma daa andi di berne di ma jox di fóot di ma andil di ma jox ay xale daara ji dong ba fa njëkk am ci daara ji moom moo ma ko jox kon loolee warul ni di ko fàtte mukk saa su ne ñu koy wax te saa su ma am ci dara dinaa wax lu mel noonu yi kon ni ngi bàyyi xel loolu suñu Ahmadou Fall yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na ko yàlla jéggal ci liggéey bi doon liggéey alxuraan yàlla na ko fekk fa mu tëdd ak mboolem ñi nga xam ñoom laa àndaloon liggéey boobu kon na nga xam ne loolu lu ma ñor la te lu ma itteel la sant nañ bu baax sëñ Mbay Ja mi nga xam ne moo leen ko tuddee woon daaw ñu ngi del di ko ci ñaanal te ñu ngi àndata moom bisu bi di ko ànd ak njabootam gii toog te Cheikh Amadou mii di jëwriñ ji di ànd ko mboolem ahlu waa sëñ Mbay yëpp ñu ngi leen ci woo ci bis bi te xam seen bis bi seen bisa kon bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu Jaxate bàyyiwuñu Mbakke bàyyiwuñu Loo bàyyiwuñu Saar bàyyiwuñu Juuf bàyyiwuñu Buso mboolem sant yi nga xam ne maanaam suñu borom cëral ne leen ci lislaam ñu leen di woo ci bis bi kon mbokk yi daal li nga xam ne bis baa nga noonee 2024 le dimanche le 9 juillet yëmbal site fii ci bitigu Orange boo jógee Boune na nga ñëw ba ci table Orange boo jógee Fass Mbao table Orange soo jógee Koroxma yëmbal table Orange kon ñu xam ne boo jàddee sa loxo ndeyjoor wala sa loxo càmmoñ na nga xam ne foofu mooy barab bi soo laajee daara Sëñ Abdourahmane Jaxate dinañ la wax barab bi bis boobu na nga ñëpp ñëw ku ci ñëw nag yàlla na yàlla jégal say bakkaar jàngar joo fi andi yàlla na ko yàlla saafara waaye naqar woo fi andi yàlla na ko yàlla jeexal képp koo xam ne naax nga ci loo xam ne ak lu mën a doon moo xam ne nëbb loolu feeñ la ñu ngi ñaan ci barkab alxuraan ñaan ci barkab xasida yi barkab Cheikh Ahmadou Bamba barkab Seydina Muhammad rasulillah yàlla na yàlla saafara lépp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Corel Vision di site bi xew ci jamono mën xuma maa ko wax Corel Vision lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak l'islam bi jàppal Corel Vision dugal ci biir